Ramadaanu saa yoo dikkatee indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan Ramadaanu saa boo nee sarax xol yépp fee. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñoo ngi delsi ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon adwiyatun qalbiya min an-nusuus ash-shar'iyya, muy ay médicament, ay garab yoo xam ne day saafara tawati xol yi te lépp rek ñu jëlee ko ci alxuraan ak sunna. ci jotaay yu weesu tuddoon nañ ci yu xaw a limu, tey jii tamit ñu bëgg a tàmbalewaat yeggale insha allahu taala. neewoon nañ ne nag garab yi muy adiwiya yi, saafara yi, dañ ko màndargaale ay araf. boo jëlee lu mel ni xarfu soot, mboolem garab yi ñu dajale woon te ay arafam tàmbalee soot tuddoon nañ ca ab lim. tey nag yi ñu bëgg a tàmbale ay araf mi ngi tàmbalee taa, xarfu taa, nga xam ne neewoon nañ tamit garab yi ay garab la ci koo xam ne xol ba tawat na, waaye tamit ay vitamine la ci koo xam ne xol ba tawatagut waaye waras na ci moom mu jël ko ngir aar xolam ci tawat yi. kon mën nañ ko tuddee vitamine taa, wala ñu ne garabu goo xam ne daal ñu ngi ko màndargalee taa, ndax ay arafam yépp yi ñu bëgg a tudd taa la tàmbale. ba ca jiitu mooy tawxiid. tawxiid ci garab yi saafara feebari xol yi la bokk. tawxiid niñ ko xamee mooy wéetal suñu borom yàlla ci yim jagoo ci rububiyya gi, doon gim doon borom, nga xam ne loolu moom moo ko jagoo, nga wéetal ko ci. uluhiyya gi, yeeyoo gi yeeyoo jaamu moom dong, nga wéetal ko ci. asmaa yeeg sifaat yi, tur yeeg melokaanam yi, nga xam ne moo ko jagoo, turam yeeg melokaanam yi mu jagoo, nga wéetal ko ci. loolu mooy tawxiid. ñu xam ne tamit mooy ndigal yàlla yi gën a mag, ndigal yàlla yépp moo ci gën a màgg. te alxuraan tamit lépp rek tawxiid lay jàngale nuñ ko xamee. tawxiid mooy saafara si gën a màgg ci saafara yi saafara feebaru xol yi. lu tax loolu? ndax tawxiid moo lay musal, mooy wéral jàngoro ji gën a garaaw yuy dal ab xol. feebar yi dal xol bi, feebar bi ci gën a garaaw mooy feebaru bokkaale suñu borom yàlla. feebar boobu moom ku mu nekk ci sa xol moom mooy cancer moom. feebar yaram it docteur yi nee nañ cancer ci gën a garaaw. nee nañ sax kum dal am na fu muy yegg, docteur yi duñ la mën a tëdd dara, dañ naan la demal nga tëddi rek xaar sab dikk. bokkaale yàlla noonu la mel. cancer da ngay dégg sax ñu naan la boo ko teelee traité di nga teel a wér, mën naa wér, waaye boo ko bàyyee ba mu sori nag dootul wérati. bokkaale yàlla tamit noonu la mel. boo ko teelee saafara teel cee jukk dana deñ, yàlla nga mel na nga meloon. waaye boo ko bàyyee noonu ba faatuwaale ko nag moom kooku mu kenn mënatul dara. inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi. te feebar bu garaaw boobu di bokkaale la koy saafara mooy tawxiid. kon mën nañ ne tawxiid mooy saafara si gën a màgg ci saafara yi. ndax lan? mooy faj feebar bi gën a garaaw ci feebar yi muy bokkaale yàlla. kon koo xam ne tawatuk bokkaale yàlla na toon ak ko, kooku kat war naa gaaw jël médicament ji saafara si di tawxiid, wéetal yàlla boroomam. koo xam ne nag yàlla defal na ko tawfiq ba tàbbeegut ci bokkaale, te yàlla bu mu ci tàbbi, na taqoo tawxiid ba tey mu doon vitamine ci moom. koo xam ne dëggal na tawxiid ci ab xolam, ci bëgg yàlla dong, bëgg gu mat sëkk, maanaam ni muy bëggee yàlla du ko bëggee keneen. ragal yàlla, yaakaar yàlla, xemmeem la ne fe moom ci ay mbug ci ay xéewal, ragal la ne fe moom ci ay mbugal, toroxlul yàlla, wakiirlul yàlla, mbooleem jaam yàlla yu xol yépp mu wéetal yàlla gu mat sëkk ci xolam. loolu sabab la su rëy ci musal xolam ci feebar bi gën a garaaw te gën a gaaw ci rey xol, muy feebar bokkaale. yàlla na ci yàlla musal. ñaareel ba ci garab yooyu nga xam ne ay arfam mi ngi tàmbalee taa, mooy taqwa. taqwa bu ñu ko waxee ca dëgg-dëgg mooy jëfe topp yàlla yi te ngëm yàlla lal ko ak sàkku tiyaaba. topp yàlla yi nag mooy ndigal yeeg tere yi, def ndigal yi bàyyi tere yi, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. al imaam ibnu rajab rahimahullahu taala nee na cosaani ragal yàlla ci xol lay nekk, ni nga xamee ne cosaani kàccoor ak kàccoore ci xol lay nekk. nee na bu xol bi baaxee ragal yàlla, cër yëpp baax, cër yëpp ragal yàlla.
waaye bis bu xol bi kàccooree ak ragal yàlla néew fa waa cër yëpp ay yàqu, cër yëpp ay manqué ak ragal yàlla. ndax yonent bi wax ne attaqwa haahuna wa ashara ila sadrihi, ragal yàlla fii la ne, mu daal di junju ci ab dënnam. kon xol boo xam ne ak ragal yàlla dafaa fees, xol boobu day dal, day am tumaniina, day am inshiraax ak ubbeeku ak yaatu. xol la boo xam ne day ragal a tàbbi ci yu lënt yi, day ragal a tàbbi ci bànneex yi. xol lay doon boo xam ne day niitoo ci leer gu bàyyi ko fa suñ borom yàlla. xol lay doon boo xam ne yàlla dongu lay yëg. kon saafara soo si di ragal yàlla ku ko jël ci sab xol, leer gu mat sëkk la xol bi di àndal. xol boobu yi dootul yëgati leneen wala keneen ku dul yàlla boromam. ñetteel ba ci garab yi nga xam ne ñoo tàmbalee xarfu taa mooy taallumul ilm ash-shar'i, jàng xam-xamu sharia. lislaam soññ na ci lool jàng xam-xamu diine, bal sax suñ borom yàlla daa digal yonente bi ne ko na nga dolliku xam-xamu diine, ñaan ma dolli la sa xam-xamu diine. wa qul rabbi zidni ilman, waxu ko dolli ma alal, waxu ko dolli ma daraja, wax waaye yàlla dolli ma xam-xam. yonente bi sallallahu alayhi wasallam la suñ borom digal mu ñaan loolu. jàng xam-xamu sharia protège la, barrage la ci xol bi ci mboolem tawat yi yu lënt yi ak yu bànneex yi. waxoon naa ci njalbeen nga ne tawati xol yi am na yooyu ay lënt la, mooy tawat gi daloon naafiq yi. am na yooyu nag ay bànneex la. jàng xam-xamu sharia nag da lay saafara ci ñaar yëpp la lay saafara. day saafara xol bi ci ay bidaa ak topp bay bànneex. ki nga xam ne yàlla defal nga tawfiq mu sóobu xam-xamu sharia di ko jàng te yàlla tax, kooku day am yaqiin, dootul sikki sàkkaati ci mbir yi, am ay sikki sàkk. ay yàlla yi da koy gëm, da koy wóolu. xolam day am itminaan ak dal gu mat sëkk, ak rida, day am gërëm. lu yàlla dogal ci moom rek da koy gërëm. xam-xamu sharia mooy def loolu ci ab xol. xam-xamu sharia muy xam-xamu lislaam, xam-xamu diine. bu waxee xam-xam rek yem ci, keneen mën na ciy déggee ne xëy na kii science yi di xew yooyu mi ngi ko ciy boole. waxu jubluwuma xam-xam yooyu. xam-xam yoo jubloo wax mooy xam-xamu lislaam, xam-xamu alxuraan ak sunna. moom lay tagg nii, moom lay wax nii. mooy xam-xam bi nga xam ne ak leer la, day génnee xol bi ci ay lëndëmuk réer, lëndëmuk sikki sàkk, lëndëmuk weddi dogal yàlla yeeg yooyu yëpp ay lëndëm la ak i tawat yu ne ci xol. boo jàngee xam-xam sharia, tawat yooyu yëpp dana wér, dana saafaroo. kon jaam bu ne war naa yittewoo jàng xam-xamu lislaam, jàng xam-xamu diine kem fa niveau mu toll, su ko defee mu mën a mucc ci jàngoro yooyu ak feebar yooyu. ñeenteel ba ci saafara yi nga xam ne ay arafam mi ngi tàmbalee taa mooy at tawbatu, tuub dellu ci suñu borom yàlla. loolu ndigal la. suñu borom nee na wa tuubu ilallahi jamia, yéen ñëpp tuub leen dellu ci seen borom yàlla. loolu kon digle na ko ci ay bari, yaa ayyuhalladiina aamanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. tuub dellu ci suñu borom yàlla day ñoŋal ab xolub jullit, da koy aar, protéger ko ci mbooleem tawat yi. moo tax ki nga xam ne yàlla defal na ko tawfiq mu taqoo tuub guddeeg bëccëg mi ngi dellu ci boromam yàlla, kooku ab xolam du tawat. bu dee koo xam ne nii xol ba tawatagut mu taqoo tuub, doon na vitamine bu am solo ci mu, kooku xol ba du tawat. bu dee koo xam ne nag yàlla nattoo na ko xol ba tawat na, maanaam xol bi ay feebar da cee ne, waaye taqoo na tuub, boobaa feebar yi yooyee day deñ ba sit wicc, day wér. ndax tuub garab la su am solo soo xam ne day musal xol bi ci ay tawat. ndax bàkkaar yi ak mooy yàlla yi mooy li gën a gaaw ci ñuulal ab xol, tilimal ko, indi fa ay feebar. ndax xol bi bu ñuulee ba tàmbalee tilim rek feebar yi dañuy ñëw. moo tax doomu aadama dañ naan ko del sangu di setal sa yaram, ndax boo sanguwut, boo setalut sa yaram ay feebar da lay dugg. loolu xol bi tamit noonu la mel. xol bi boo ko bàyyee noonu, setaloo ko, bàyyi ko ba mu tilim ba ñuul kukk, bu baa feebar yi day ñëw. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit bu defee bàkkaar bu mag wala bu ndaw, dañ koy tombal ci ab xolam tomb bu ñuul, dañuy rëdd tomb ci ab xolam tomb bu ñuul kukk. bu tuubee nag jéggalu yàlla, tomb boobu ñu effacé ko. waaye bu fekkee daa continuer ci mooy yàlla yi ak ci bàkkaar yi, tomb ba di gën a bari, ñuy tomb saa bu mooy yàlla ñu tomb, saa bu defee bàkkaar ñu tomb. bu yàggee xol ba fees dell ak tomb mu ñuul kukk. waaye bu fekkee saa bu defee bàkkaar rek tuub rek, tomb boobu dañ koy dindi, dañ koy effacé. moom la suñu borom di wax ne kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. ñooñu nga xam ne lañ doon jëf ci ay bàkkaar dem na ba kolewu, ba taqrib, ba neexut a dindi ci seen xol ya, raana dem ba kolewu fa, nga xam ne pour dindi ko dana jafe loolu lañ doon fàgg ci ay jëf. la koy dindi rek mooy tuub dellu ci yàlla, day dindi jeexiti bàkkaar yi ci xol bi. bàkkaar boo def rek am na jeexit ju ñaaw jum def sa xol bi, tilimal na ko, yàq na ko, ibbi na fa ay buntu ba tawat yi mën a dugg. waaye saa boo tuubee dellu ci sa borom yàlla rek, jeexiti bàkkaar yooyu yëpp tuub gi da koy dindi.
amul lu ko ëpp njëriñ ci ab xol moom tuub dellu ci suñu borom yàlla, ndax liy yàq xol bi ak di fa ibbi bunti feebar yi muy bàkkaar ak mooy yàlla yi tuuba koy dindi. kon tuub nañ ko taxaw ñun ñëpp, ndax saafara la su am solo su baax lool ci musal xol bi ci ay tawat. juróomeel ba ci mbir yi nga xam ne wala boog saafara yi nga xam ne daa tàmbalee taa, ay xarafam daa tàmbalee taa, muy taadimullahi taala, màggal suñu borom yàlla, moom ci saafara yi la bokk. màggal yàlla ci xol bi nag laa jubloo wax, ci sa biir xol nga màggal fa yàlla. noo koy defee mooy màggal ay ndigalam. ndigal yàlla yi daa war a rëy lool ci sa xol ba foo digg ñu ne yàlla digle nangam, loolu daa war a doon lu diis nga ne bëreet jukk ñu ne yàlla nee na nangam rek nga ne bëreet, ndax ndigal li rëy sa xol lool. tere yàlla yi tamit rëy sa xol, yàlla moo tere nangam, loolu daa war a foor ci sa xol nga yëg ko lool. mandarga yi nga xam ne mooy mandargaal diineem ji ak ormaam yi lépp tamit nga rëyal ko ci sa xol bu màgg lool. suñu borom yàlla mi ngi wax ci làmmiñu Nuux alayhi salaam mi wax ak aw nitam ne leen maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, waaye lu leen dal ba màggaloo leen yàlla dëgg-dëggi màggal, wéetaloo leen ko, toppoo leen ko, lu leen dal? seen xol yi yàlla dafay feesut, yàlla daa màggul ci seen biir xol yi. ndax kat jaam bi màggal yàlla ci biir xolam loolu mooy li gën ci moom de, daalika man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun lahu inda rabbi, moo gën ci moom fa boromam fii ci àdduna, gën ci moom ci diineem, waaye gën ci moom ci àllaaxiram. te màggal yàlla gi rek mooy taxawee lim la digal, ay tereem rëy fi yow lool ba foo dégg ñu ne tere na nangam rek nga bàyyi ko, sori ko loolu. ki nga xam ne màggal na yàlla ci ab xolam, kooku du am fit ci tàbbi ci mooy yàlla. koo gis mu am fit tàbbi ci mooy yàlla rek xamal ne màggal ga mu waroon a màggal yàlla ci biir xolam des na. waaye ku yàlla fees ci sab xol nga màggal ko lool, ndigalam yi rëy fi yow lool, tereem yi rëy fi yow lool, kooku doo ñeme, doo am fitu mooy ko, da nga ko dul ñeme. doo am fitu tamit di xotti war ma yàlla yi, loolu doo ñeme loolu. waaye ku féttërlu ba mel noonu rek mooy kooku yàlla daa màggagut ci xolam, moo tax ndigal yàlla da koy soobantal. bu ne yàlla nee na loolu du doon dara ci moom, du ko yëg, day mel ne rek keneen a wax. waaye boo xoolee kam màggal dëgg ci xolam rek am na ci nit ñi ñoo xam ne da leen a réel lool ci seen xol. bu ñu nee président moo digle nangam rek day daan bëreet jukk ko wax loolu président, loolu kon du ma ci tàbbi. président tere woon na nangam wala police bi te taa tere nangam, da gis day ragal lool. waaye bu ñu nee yàllaa digle nangam nag du yëg dara ci xolam, moom day woyofal mbir yàlla, ndigal yàlla ak tere mi. loolu ab jàmbur demee noonu. Al-Imaam Ibnul Qayyim juñ na lu mel noonu, nee na kat weg yàlla ak màggal yàlla bu demee ba fees ci xolub jaam bi, kooku dootul amati fit ci mooy yàlla, da ko dul ñemeeti, da ko dul ñemeeti. moo tax kon jaam bu nekk war naa fexe màggal yàlla ci xolam, weg ko, réyal ko lool, réyal ay ndigalam, réyal ay tereem, réyal yi nga xam ne mooy màndargaal islaam muy sha'air yi. loolu kat saafara la su am solo ci xol bi soo xam ne day saafara tawati xol bi ci koo xam ne xolam tawat na, waaye day aar xol bi ci koo xam ne xëy na tawat yi dalagu ko. juróom-benneel ba ci araf wala saafara yi nga xam ne ay arafam taala tàmbalee mooy nag tawaadu. Tawaadu mooy wàccee sa bopp. jaam bi wàccee boppam lool, suufeel boppam, am yërmande lool ci kanami jaam yàlla yi. du gis ngëneelu boppam ci kaw keneen, maanaam du gis kenn di yaakaar ne moo ko gën. ku mu gis rek benn day jàpp ne kookoo ko gën, ak ku mu mënti doon nag. du jàpp ne moo féete kaw kenn, du jàpp ne moo gën kenn, bal sax day jàpp ne nit ñi ci boppam sax ñoo ko gën. loolu nag jikko la joo xam ne yàlla ñi mu bëgg te jege ñi ko jege la koy jox. jikko ju rëy la ju kawe joo xam ne neexut a am. ñi yàlla sopp gërëm leen ñooñu la koy jox. alayhi salaatu wasalaam nee na wa ma tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu llah, amul kenn kuy wàccee boppam te yàlla tax lu dul ne yàlla dana ko yëkkati. lu am solo la wax. ku wàccee sa bopp, suufeel sa bopp te yàlla tax, gis nga, te yàlla tax jooju lillaahi jooju daa jara taxaw seetlu. ndax am na ñooñ ñi ngi wàccee seen bopp waaye yàlla daa taxut, te yoo bëgg ñu ne leen rek diw daa modeste ak a modeste, ndeysaan diw daa wàccee boppam, moom daa ubbeeku loolu la bëgg rek ñu wax ko, kooku yàlla du ko yëkkati. ki yàlla di yëkkati mooy ki nga xam ne daa wàccee boppam te yàlla tax, wàccewut boppam ngir nit ñi, yàlla dong nga tax mu wàccee boppam, yàlla lay sooraale. kooku yàllaa ko yëkkati, ndax moom jubluwutoon yëkkatiku. jubluwutoon yëkkatiku waaye yàllaa ko yëkkati. te ku yàlla yëkkati nga yëkkatiku, waaye ku yàlla suufeel nag nga suufe. wa man yuhinillaahu fa maa lahu min mukrim. ku yàlla doyadil suufeel la, wàccee la, amut kenn ku la mën a teralati, amut kenn ku la mën a yëkkateeti. moo tax koo xam ne wàccee na boppam te yàlla tax, kooku yàlla dana ko kaweel, yàlla dana yëkkati ay mbiram. waaye koo xam ne nag day ngandu la ci kaw nit ñi, yàlla dana ko ndërmeel mu wàcc ba ci suuf. wala koo xam ne ma ngay wàccee boppam waaye yàlla taxut, kooku tamit dana ndërmeelu, lu mu yàgg-yàgg dana mujj suufe lool, dootu tekkeeti dara. wàccee sa bopp ci melokaan yi yonent yi la bokk ak ñu baax ñi.
waaye ni nga xamee ne rëy rëylu tamit ndax wàccee sa bopp contraire am safaanam mooy rëy rëylu ni nga xamee ne rëy rëylu ci melokaan yi tuxaat yi la bokk mooy ñu bew ñi ñoom firawna ak ñu demee noonu nga xam ne dañoo bew inna firawna ala fil ard moom da daan kawe kawelu ci kaw suuf ñoom xaaru nag ñu mel noonu kon ku amee melokaanu rëy rëylu yaa ngi mel na gaa yooyu ak seytaane tamit ku ne xam ne rëy rëylu bokk na ci moo ko njëkk a def ba ko saa borom yàlla ne sujjóotalal maam aadama daal lànkoon istakbara wa kaana minal kaafiriin kon jikko ju bon la kon wàccee sa bopp te yàlla tax day aar xol bi protéger ko ci ay tawat yu bari bokk na ci xubbu taraus mooy bëgg jiite ku wàccee boppam du bëgg jiite buñ ko jiital xëy na mën nañ koo jiital nag waaye comme xolam loolu du fa fees xol bi bëgg jiite nit ñi ba mbooloo mu daje jàpp nga ne yaa war a jiite fu ñu daje jàpp nga ne yaa war a nekk ca kaw yow la ñu war a fal loolu tawat la juy nekk ci xol feebar la de feebar bu bon la buy nekk ci xol bëgg jiite nit ñi foo toll rek yaay nekk ci kanam boo wàccee sa bopp feebar boobu day deñ àndut moo tax ak bëgg ku la màggal taadim bëgg ku la wekk ku la waggar fu ñu la fekk jox la ñaari loxo rek réyal la waggar la lool nit ñi di la di gàddu say dàll ak di la màggal xeetu màggal googu bu fekkee daa nekk sa xol bi nit ñi mën nañ la koo defal nag fekk yow bëggoo ko nekkul loola lu la yitteel waaye boo xam ne yitteel na la nekk sa xol bi ba noppi buñ la ko defalee nga kontaan lool ba buñ la ko defarut nga mer du la neex même boo ko wanewut loolu tawat la juy nekk ci xol te wàccee sa bopp dong mooy li koy saafara bëgg feeñ tamit bëgg fës di feeñ foo toll nit ñi di la gis loolu tamit ku wàccee boppam du ko def ku wàccee boppam du bëgg di fës di feeñ waaw lu dul lu mën a ñàkk rek waaye di fës fu mu toll di feeñ di wane boppam di wanewu loolu tawat la juy nekk ci xol xubbu zuhur am na ñoo xam ne yàlla da leen na too feebar dañoo bëgg fës léeg-léeg am ko koy wax ne man siiw laa bëgg loolu feebar la feebar bu nekk ci xol bi la li ko mën a saafara mooy wàccee sa bopp suufeel sa bopp xam yaay kan waaye tamit day aar xol bi ci ay uj boog mooy naw sa bopp ak ku wàccee boppam du naw boppam te nekk ndax da nga yëg sa xeebu da nga yëg ni doo dara ku xeebu nga ku ñàkk solo nga ci kanam sa borom yàlla rëy ak damu moo xam la ngay ndamoo lu mu mënti doon xam-xam la wala daraja la wala alal la wala askan la yooyu yëpp ay jàngoro la yu nekk ci xol yoo xam ne ku wàcce boppam dana doon saafara ci tawat yooyu kon xam naa nañ taxaw foofu balaa waxtaan wee gudd su ko defee ci bind bii di ñëw ñu eggale garab yooyu nga xam ne ay araf mi ngi tàmbalee taa insha allahu taala wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Ramadanu sayo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak rañulaan Ramadanu saabone sarax xol yépp